بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوق إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوق إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوق إلى الأهداء كل داء kon mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di sant suñ borom gërëm ko ci tawféex jëm ñu defal bañ fekkee jataay bii donte nag luñ yàggoon a nisar la sëñ Ablaye yàgg nañ cee jokkoo lool mu am yéene ñu teew ci waaye teel a ko suñ borom dogal mu jaaree it niñ ko waxee ci ndigalu sang bi Cheikh Moussa Touré mën nañ ne moo ko sabab wax dëgg yàlla ndax moo ñu wool boppam amoon yéene lool teewee ko yéen ànd ko yéen nam ko baax woon a defee waaye ngànt gaar ko te ngànt li ngàntal tukki la am bis bu mel nii boo xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy wàcc ca Maroc yàlla dogal mu war koo fekke ji te démb la waroon a départ kon loolu ngànt la ci la ñu woo xamal ñu ne ab liggéey de laa lay sas te mooy cant yi di Kër Madiabel loolu moo tax ñu jaayante ànd ak suñu jëwriñ suñu magu daara di sëñ Dame Cissé te waxtaan wi mu fi waxtaan mate na sëkk ba buñ ci yëkkatiwul woon benn kàddu wax dëgg yàlla am na solo ci ki xamul di déglu ak ki xamit tey déglu jox nañu suñu wàll bu wér ci gën a góorgóorlu gën a jaayante ku fi bàyyi mbaax nag aw ci tànki bon ak loo xam ne yàlla suñu borom gërëmu ko bu ëllëgee da koy jëflanteeg yow amul ma dem te ñëw te kenn du ko raw wara ñu ne gars yi sàcc bi daa dugg ci kër gi am lu mu fa fëq daa di daw ñu dàq ji ko ba sonn jotuñu ko biñ dellu seen ay waay sàcc bi raw na génn góor dégg leen ne leen sàcc bi yéen la raw waaye rawut de raw nit ñi ak raw yàlla bokkuñu ku raw yàlla kooku mooy kan lay doon kanay raw boromam kanay nax yàlla ndax mën naa nekk moo tax li sëñ daam wax mooy yàlla suñ borom dañ koy umpale waaye du ku ñuy yàpp du ku ñuy fontoo ndax li nit di ragalee kum mën a doon ba wegar ko yàllaa ko jox di te yor ci loo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem nit li muy wegaree kum mën a doon jox ko cër fonk ko di sàmm digganteem ak moom njariñ lu mën a bàyyi ko ci moom wàcc ci moom rek la di li muy ragalee kum mën a doon it lor gu mën a bàyyi ko ci moom te du ci mën dara kese la li muy ragalee mooy lor li muy fonkee di ko màggalee di ko sàmmee di kóllëre daanaka njariñ lay doon lii nag ku ko yor ko dul yàlla an naf wa duru min ar rahmaani laysa min al bidaani wa suudaani njariñ ak lor bàyyi koowul ci benn mbindeef ci yàlla képp lay bàyyi ko foo yëg njëriñ moo ko fa jaarale foo yëg lor moo ko fa jaarale te làq ci loo xam ne xamagoo ko moo tax mu ne ku mën a mbugal la waaye ku mën a teral la mbugal nag boo ko sababloo ba dajeek moom di nga xam ne jaru ko moo tax benn bànneex bu nit ki dund ci kaw suuf bu jar mbugalam yàlla amut te wax dëgg yàlla mooy yàlla bu ci yàlla tegutoon mbugal mu mën a jur jaamu yàlla mu teg ci àjjana joo xam ne bànneex boo xam ne mën na koo jur yey na nag ñu gore suñ diggante ak suñ borom ba sàkk koo xam-xam gu wér jaamu ko ngir jëm yàlla kese te bañ cee xaar àjjana bañ cee ragal sawara li jaadu na diggante jaam ak boromam boo ko doon misaal dafa mel ni ndey ak baay rek jaar nañoo ak yow foo xam ne ndax da nga yëkkati 100 000 francs wala 50 000 francs wala
teraanga joo jël jox ko sa ndey wala jox ko sa baay ne ko fay naa la xel nanguwu ko. loolu dafa koy def mënoo leen a fay parce que lu tax daa am fuñ jaar ak yow. sàkkaa sa borom nag moo la bind te bu la bind toon ku mën a wuti yàlla ci bind la amut. ku yàlla bindul newu fi. bu doon ku yàlla bindul mi ngi fi war naa mën a bind keneen ñu gis amul. kon yàlla bind biddee fii di leen wërsëgal ci coobare suñ borom la ñu defee ay nit te ñoo ngi gis leneen lu dul nit te dafa ko boppam. te buñ la ne woon jógal fii dem fekk këli ci màqaambe nga lànk ku bëgg a doon leneen lu dul nit ndofa koy waral ndof képp koy waral. sëñ daa wax na ko di ki bàyyi màqaamay nit di ñor di màqaamay kondorom ak màqaama yeneen ak yeneen ak yeneen ngir bëgg koo yéemaloo xam nga koo yéem rek yéen a bokk ndof gi. waaw koo yéem wala xadd karam naa bani aadama lii la yàlla wax. kan la teral muy doomu aadama. boo fi bàyyee doomu aadama bëgg a doon leneen mooy da nga xamul sa bopp. moo tax ñu ne nit dafa nekk ci diggante mala ak malayka. mën na yéeg ci maqaamay malaaka te mooy jaamu boromam bañ koo bokkaale ak dara sax ci dàkk te su boobaa mooy sut malaaka yi du doon seen morom parce que malaaka amul bànneex bu koy xiital ci lu yàlla gërëmul. tasbihu rabbihim wa sharab sàbbaal seen borom mooy seen naan sellal ko mooy seen lekk. kon ñoom mën ñoo mooy yàlla saa su nekk ñi ngi sax dàkk ci ndigali seen borom duñ laal dara lum tere. nit nag bu noonee bakkanam noot seytaane dëddu àddina dégmal boromam sax dàkk ci jaamu yàlla nit ki malaaka suba moo sul malaaka yi ndax am na lu ko mënoon a gàllankoor teg mu ñafeeg loola jaayanteeg loola. nit ki noonu mala yi mënuñ lu dul topp seen bakkan. nit yor xel waroon a fàggandiko xam-xam gëstu alxuraan topp yoon saa sam topp ku baax ba woon ginnaaw bakkan woon ginnaaw lépp lu suufee sax ci lu baax. nit nag sàggan woon ginnaaw loolee lépp di dundee ni mala yi. bu waxee bànneexam a tax bu jëfee bànneexam a tax bu génnee kër gi bànneexam képp lay dundali te lii ku ne xam na ne yaatu na lool. su boobaa nit dafay wàccee boppam ba mel ni mala waaye mala yee koy gën demin ndax xel mi ko yàlla jox xëy na bu ko mala bi yoroon du topp bakkan ni mu koy toppee. moo tax ulaayka kal an'aam jàngoo ci alxuraan ñoom ñi ngi mel ni juru kër yi. bal hum adal te sax ñoo gën a sànq juri kër yi. moo tax bëri na ku yor ab xaj di ko yar fekk xaj bee ko gën fuuf ngor gi xar bi doxalee digganteem ak moom defu ko digganteem ak boromam. naay faral di wax ne li nga moom bëggoo mu mooy la kon nag ki la moom yow na war nga koo mooy. nit lu moom yilif ko bu dee doom léegi mu génne ko kër gi bu dee soxna léegi mu génne ko kër gi bu dee oto wala appareil bu mën a doon mooy na la soxla naa ci nangam ak nangam mu ne déet lànk nga daal di wuti ku ko réparé. ngir lan mu wéy ci say ndigal ni nga ko bëggee. yow nag am nga borom yow foo toll ci wéy ci ay ndigalam ni nga ko bëggee foo ci toll réparé ji sa bopp. ni nga koy defee oto beeg téléphone beeg lu mu mën a doon te nga yilif ko mu paan nga dem réparé ji ngir mu wéy ci say ndigal ci ni nga ko bëggee. yow nag war ngaa yëg ne war ngaa réparé sa bopp ngir mën a sax ci lu sa borom gërëm ci wax ci jëf ci pas-pas ak lépp lu mën a doon. kana kii réparé kooku mooy sëriñ bi mat sëriñ. boo ko jaawalee nag ak ki koo xam ne yéen ñaar yéen a waroon a bokk wuti ku leen réparé kañ ngeen di faju ba wér ndax da ngeen wér yéen. te da cee am di bëri na ko ak ki ngir réparé sa bopp fekk ne moo la gën a yittewoo ku ko réparé moom ndax coow du am. moo tax lu sëriñ Tuubaa wax waxta biri rijaala xabla suxba wala tusaaxib humran aw sa raxba balaa ngaa réparé ci sa bopp ngir sax ci lu sa borom gërëm ndax leer na la ne normaloo léegi nag ki la war a normalal kooku ndax war naa anormal moom. nit ki kay balaa jubbanti day jub nit ki balaa defar defaru moo tax sëñ bi ne la balaa ngaa defaru ji xoolal ki nga naan defar ma nu mel ak lu ko tax a jóg ca gaaya la bokkam déet. benn borom xam-xam dafa wax ne balaa ngaa bokk ci gaa ñi ànd ak waa ji nag moo naqadee xàmmee ndax fi ñu ko tënk du foofa du tur du askan du juddu xam-xam la defaru la dëgg ak njub la gu waa ji doxee daa iman nga ñëw ne ko nag nii nga mel laa bëgg a mel. moo tax Cheikh Moussa Touré day faral di wax ne sëriñ su ma tee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko waaye sëriñ bay baax sëriñ bi kum jur mu baax kookee kum jur mu baax. ñun nag dañuy wut mbaax di jur muy wut mbaax kooku di jur muy wut mbaax ba faw kon ko njëkkoon a wuti mbaax amu ko bu ko amoon war koo mën a joxe di
léegi nag nan ngay ñëwee ci sëriñ mu mat sëriñ nga wut si mbaax ci moom te teel koo def lool xëy na booba sax soxna sax amagu ko ginnaaw gi mu am soxna yàlla dénk ko njaboot am ci biir njaboot gi ñoo xam ne am nañ mbaax ci seen wéyjur yow mi ko wut si woon balaa soxnaa ñëw sax yow amagoo ko ka nga jur sax day wuti mbaax ci kan koo xam ne yow yaa ko jiitu ci baayam te du ci baayam sax waaye ci sëriñ bi xel nangu na lii maa la njëkk apprenti wu ci sa baay nga jëlee ci atelier bi ba ber sa atelier bopp man ma toog di topp fee rek ba léegi mën a gumaa beru xel nangu wut lii te kilifa su ma te kilifa du ko def sëñ Moussa Ka day woy sëñ Tuubaa wax ne defar na aw mbokk defar na jàmbur ba ñépp jag mu daal di jàpp nag sa njàmbur lii dañ ko dul xàmmee sëriñ bi lim yor taalibe lay xaar léegi nag taalibe doom ju jaay njuréelam taalibe la niki jàmbur bi jóge ca àll ba ñëw jaayanteeg sëriñ bi taalibe la waaye xam nga kii defar jàmbur nu muy def doomam bu ko nangu lay defar la koy def su ko defee nag bu doom defaroo ba toog fa bàyyi toogoon mate ko biir ak biti dañuy yaakaar ne dooma toog fekk ne déedéet taalibe bu jaayante woon ak sëriñam la waaye yàlla dafa dajale maqaamay sëriñ bi ak maqaamay baay bi ci jënn jëmm du neex a xàmmee suba doom dana fees place ba lool balaa nga koy xam nga fëgg ko ci xam-xam bañ daan fëgg baayam nga xool mooy docteur bu jur docteur daa fekk mu jaar fa baay jaaroon ba mën a faj ni baay boo ko fëggee ci wàllu faj doo ko réccu te am na di niki noonu am na ku ñëw fekk si baay yow yaa gis baay waaye sëriñ bi la fekk si te sëriñ du seete lim yor ku boof ci ronam te muy dëgg ci moom mu def ko ci moom amul ma dem te ñëw moo tax sëñ Tuubaa waxoon ne du ma fi bàyyi kenn du ma fi magi kenn du ma fi nijaay kenn kàddu gu ci nekk am na ko tax a jóg kii rakk la kii doom la kii jarbaat la li fi nekk te jébbaloo koy may sëñ Modou Moussa xëy na bis ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko damaa ñëw ngir mbir mu ne ko mbir man mu ne ko Mbàkke ngir jox la sama bopp sëñ Tuubaa ne ko Modou Moussa lii nga def njëkk nga koy def naroon naa la koo sant waaye def gi nga ko def te santuma la ko moo gën ci yow fuuf su ma la ko santoon ba noppi nga soog koy def waaye Modou Moustapha maa ngi lay seedeel ne lii nga def soo ko defutoon doo doon dara la ko wax kiñ tarbeewul tarxeewuñ ko kooku kum mën a tarbiya tarxee ko daa mën a nekk waaye sëñ bee sama baay rek sëñ bee sama baay kaay leen nangam ak kasa bàyyi lan moo tax ñu ko doon nangamal sukka ka raama ka addi yàlla ka nangam daa am luy bàyyi koo ci bàyyi luñ soxla te mooy àgg ci yàlla xam yàlla boo ko mënee nag bismillah wéyu la liggéey bi rek loolu lañ soxla dafa war a yaatu àll bi daa yaatu lëndëm gi foo ko natt weesu na ko xeeti dëgg yii ak xeeti leeral yii lii la Cheikh Moussa def ci jamono sëriñ bi am na xel mu ne yow it am nga xel bu ko topp ngir askan wi ndax du dem seen kër nit du topp lum dul jot wuti loo xam ne doo ko jot mukk ci àddina di sonn ko dang-dangi lii dafa koy def waaye nit du ko def moo tax mu yàlla bul topp kenn ngir askanam ndax doo ca bokk du dem seen kër de nee na bu dee sant wi bu fekkee moo tax nga topp ko du yàgg mukk ba nga jël sant wi yóbbu sa kër du am mukk ci àddina koo jur ni nga sant lay sant te wenn sant xeebuwut dañu koy xàmmee rek inna ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen gën caa tedd mooy ki gën a ragal yàlla du sant du askan du juddu ragal yàlla ci xol lay ne nit ñi nag ñooy xàmmante yooyu leen kon jotewut dara kon boo teppee ni ngir aw santam te doo ko sant mukk ci àddina amul solo mu ne bu mu doon ni tiflit bi mooy ñaan mu ne demal ci yaay ak bàyyi seen ñaan waa gën a rëy ci gën a yey ci yow sëriñ bi ñaan laa ko toppee mu ne déedéet demal ci sa ndey demal ci sa baay ñu ñaanal la ñaan woowu moo gën ci yow kon du yooye la ñuy toppee sëriñ du sant wi du askan wi du ñaan li nga ànd ak moom mooy daa xam yàlla te xamoo ko àgg ci yàlla te àggoo nga ne ko maa ngi nii ngir loolu leen mu def ko ci yow nga baax nag ba yow man xam doo ko fa soxla doo ko fay doyee élève lu muy doyee professeur am bisu examen sàkkaa bisu jël résultat jàngalekat yaa ngi fi maa ngi gis seen njool élève bu la soxlaa bisu examen sañ ngaa ñëw jàngalekat boo xam ne examen jot na mu ne day ñëw taxawu élève am te amoon 9 mois yu mu ko mën a jàngal ba nga xam ne liñ koy laaj du génn programme bi liñ lay laaj du génn programme mu jàngalekat bi
moo tax day def yitte ba nga comprendre ko su boobaa boo demee salle d'examen du yaay tontu borom xam-xam ba mat borom xam-xam moo lay tontul te lim la tontul mu jub parce que mooy corriger jàngalekat yi ñooy corriger di épreuve bi nag kilifa gee koy joxe. moo tax luñ ñu misaal fële rek luñ ñu misaal fële leer na nañ ñi fii léegi imaginer jàngalekat bu faussé programme bi faussé ko liñ war a laaj ci examen ba dara la ci jàngalul parce que bëgg na nga fay école privée yaa ngi fi inscrire nangam weer wu dee nangam te ku ne boo ubbee rek boo sañoon gars yi ñëw waa ji fay di fay te moom gëstuwul ba xam yow sa diplôme baax na gëstuwul ba xam ñay jàngale mel nañ niñ war a mel ba xam programme bi baax na lijjantiwul dara moom daal daa gëmm rek lii ndof la te yëf yi daa leer nañ alxuraan a ngi fi wax yu ni saa mi ngi fi góor yàlla yi jaaroon ci école yañ at mee jaar nañ fi te bind ay téere ne nii la ñuy jaaree ci école yi jàngalekat yi lii moo leen war école bu baax lii mooy mandarga yi ñu war koo jàng xam ko moo tax ku jàng Masaalikul Jinaan xam li ci Sëñ Tuubaa wax sëriñ nax la du yomb xoqal bu kaaw jàng ko ba xam sëriñ li ko tax a jóg ak fa mu jëm ak taalibe bi nga xam lépp wëlbati ko topp koo xam ne feneen la jaar Sëñ Tuubaa wax lii nga ànd ak moom foofa li ndof la di moo tax nga dégg ñu naan la kii yeetal ak kii yeete bokkuñu te nag kii yeetal du bëgg kenn yeete parce que day dundee nelawi jàmbur kuy dundee nelawi jàmbur ndax dana bëgg nga yee ko te ñi ci dund daa bëri di ak a bëri Cheikh Moussa lii rek a ko bëri loo ay noon di waaye waxut loo xam ne waxuwut defut loo xam ne defuwut te jëflantewu ko kenn mosuma mooy yàlla kay ka ko wax war ngaa xam ne am na fu mu tegoon dundam waaye dëgg ji muy wax naka jekk ña nekk ciy tappale duñ bëgg mu jim kaw waaye luñ ci man li ma yàlla yoor la wax ci jottali xeerul aalamiina ca màkk mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam mu yoor ma ko fii ci daaru mu yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël du ma ci taxawlu du ma ci dellu ginnaaw ndigal la ci jot kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm kenn mënu ca dara dëgg kaw la jëm lu dul dëgg nag moo jëm suuf moo tax ñu ne lu dul dëgg bu la ajee ku yabu yërëm la parce que sa jël la nar a metti lu mu gën a kawe jël bi gën koo mettee maa la wax loolu te am na ci ñoo xam ne kàddu yi yeena leen de waaye dañoo périmé fañ ne lu ko gën di nattu amut miin barab jeex tàkk ci barab moo tax waa ji ne balaa ngaa jeex defal ndànk da ngay gis ku jeex tàkk ci fi mu jokk te fam jokkuwut àggut léeg-léeg boo tàmbalee yeete sax xolam dagg lool parce que yaa ngi koy yee ci loo xam ne bëggu cee yow ndax périmé na fële te daa mel na nga ko koy bàyyiloo waa ji nee na ko su ma la dégloo yow day mel ni sama sëriñ daal nga bëgg ma bokk moom ma ne ko déedéet du question dañoo bëgg ngeen bàyyi déedéet dëgg lañ lay wax bu la dëgg ñoree na fay laal xam du demal laaj ko bu ko amee kay na la ko jox bu la ko joxee bu la ko joxul lii nga ko toppee gis nga li ñuy toppee sëriñ du ñaar du ñett du ñeent lenn képp la day nekk ci sëñ bi nga mën ko faa jëlee new fa mooy juróomi dërëm laaj ko ku yorul ñaar dërëm du sotti te lii du lu ñuy luxus yoroo juróom ñu laaj la ko ndax dana sotti te juróom yi mënoo koo luxusu wut xam yàlla du lu ñuy luxus xam yàlla du lu ñuy fëkk du lu ñuy sàcc day nekk ci yow nga mën koo joxe nekkul ci yow mënoo ko xeeti xam-xam nii la mel di mécanicien comme nekkul ci moom nga ñëw àkk si ko ci moom nu mu la koy joxee menuisier comme nekkul ci moom nga àkk si ko ci moom nu mu la koy joxee léegi nag kon naaw xam-xamu baatin la te baatin bëri na ko koy wut si te xamul lu mu doon naxe ci ndax du yomb da lay gëmloo lu koy nuru te du moom moo tax gëstu ñi ci jiitu woon dafa am solo maam Serigne Fall lii la toppee woon sëñ Touba Cheikh Issa Diène lii la toppee woon sëñ Touba nga gëstu xool sëñ Touba biñ ñëwee ba àgg si ko fi mu jaar ak ñoom yow nag nga xool ba xam jaar nga fa ak sa waa ji ndax lu bokk day nemm yow it nga ne nemm rek di daw di suba ngoon guddeeg bëccëg sëriñ bi déggoo ko ci dara luy njariñ lu bàyyi ko ci moom ñëw ci yow war ngaa xam ne du ndii yéen saa salaam bi saxaaba yi sonnee ci moom it daa sonn ci ñoom moo tax keroog ba mu génnee àddina Seydina Abubakar wax ne man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad xat maata ku doon jaamu Muhammad génn àddina wa man kaana ya'budullah fa inna Llaaha hayyun laa yamuut ku doon jaamu yàlla nag aji dund la du kuy faatu ki wax lii xam na yàlla xam yàlla tax mu xam ne yonent bee dem waaye yàlla tey la fi gën a ne te du ko fiy jóg koo ko xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii la jaar ak saaba yi xërëm lañ daan jaamu li tax ñu woon ginnaaw xërëm yi nag jaamu seen borom te sellal ko dafa am fu yonent bi jaar ak ñoom ci saayir ak ci baatin yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman daraan wommate ci saayir di wommate ci baatin cheikh Saadi woy ko ne alamahu ilma sharai
wa ma ila al xaqaiqi min al ilmin tama suñ borom da koo xamaloon ilma sharai mooy xam-xamu shariatu wa ma ila al xaqaiqi min al ilmin tama ak loo xam ne mi ngi askanoo ci wàllu xaqiqa kon sharia la yor ak xaqa tey nag am na ko samp daaraam ci sharia la xam moom lay jàngale di fan la ko jële ci saa salaam muy rogalaat di rogalaat bi agsi ci moom mu mën a jàngale nu ñuy jullee nu ñuy wooree nu ñuy asaka nu ñuy aje màkka jàng alquran yun saa salaam nee na nangam ak nangam muy xam-xamu xadis waaye lii nit ki bu ko xamee ba noppi doyul ci mu defar ko jàng alquran mën ko tari baqara ba naasi ak defaru bokkut nit def na ko ba noppi te keroog la gën a tilim moo tax arafi alquran nekk sa dënn ak leeru alquran nekk sa dënn bokkut leer gi mooy teree mooy yàlla xaraf yi nit jàng na ko ba noppi sëñ Tuubaa ne dee dem safara yàlla tëwu ko mu xeet alxuraan ji ba mu jeex tàkk ca moom mu tàbbal ko safara mokkal na alxuraan jeex na te mokkal gi sax gis nga niñ koy déggee bokkul ak lim doon dëgg dafa am ñaari mokkal ko ci tari ci làmmiñ ak mokkal ko ci tari ci jëf mokkal ko ci tari ci làmmiñ lu mu baax mokkal ko ci tari ci jëfa ko gën fa innahu subhanahu ma anzala illa li ta'mal bihi fastamila sëñ Tuubaa nee na suñ borom boo ci alxuraan ci Masaalikul Jinaan la ko wax ngir nga jëfe ko la léegi jëfee loo déggut macha allah la doon wax ndigal tegu ci jëfee de dañoo am buñ burle ndigal jëfee moo gën a siiw waaye ndigal dégg ci topp jëfee soo koy ñëw ndigal loo déggut fa nga jaar mën naa bañ a gënal sëriñ bi da ngay dégg ndigal li gannaaw boo ko déggee dina la teg ci yoon wi nga xam ne ca nga koy jaaree ngir mu dëpp ak niñ la ko digalee ndigal dégg jëfee waaye sëñ bi ne indil leen ma nangam rek nga daal di daw gaaw fekk ne lim la laaj ak li nga indi bokkuñu lii mooy li lëmbe jamono te am na ñoo xam ne bëgguñ ñu wax ko ndax xam nañ ne bés bu jibee kaw ba nit ñi yeewu ci siis bañ toog dana màbb moom te bu màbbul fii màbb fañ jëm ku yàlla dénk mbooloo mu doy ñi di la gontal ak a xëy loo leen digal kenn du ko moy mu ne war ngaa jubal te bañ a moy te war nga leen a gindi ñoom war nga leen a gindi yéen a bokk benn borom bi leen bind benn sëriñ bu bindi taalibe amut sëriñ bu mu mën a doon ak taalibe yëm yilif ñoo bokk ki leen bind te lim leen bindee leen képp la muy jaamu sëñ bi nag day gën a yeewu ci jaamu yàlla yee ci taalibe mu jaamu ni moom bu yowmal xiyaamee yàlla bokk leen fay moo tax Cheikh Moussa dëgg la wax de sama jaamu yàlla yi bu ko benn taalibe yaakaar ndax su ma ko sama borom fayee am naa ci soxla yowmal xiyaam ku ma fa yaakaar yi yoreelu ma la fa dara li ma seq ak yéen mooy xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo bu ëllëgee yàlla bokk ñu fay wax ji dafa leer waaye bu ëllëgee lu ma am nga am ca loolu du jom sax fam jaar ba am foofu nga war a jaar bay am yéen a bokk borom toogal may liggéey lu ma am nga am ca lii du jom moo tax proverbe chinois dañ naan di ma may jën jàngal ma nu ñuy nappee ni yow moo ko gën mën naa dem ba dàq laa napp sax ba di la wis ci sa daraja nag sa daraja te suba sama xama lay dolli moo tax yëfi nim la ba joo moom foo ko nattu weesu na ko léegi nag bu jamono tollooy foofu du ñàkk mukk suñu borom yabal ay ingénieur ñoo xam ne ñooy yee nit ñi gindi leen bañ war a xam fi ñu war a teg seen tànk buñ bëggee seen dund téere ji ci fu yàlla gërëm Cheikh Moussa Ngom moo tax leer gi kanam la jëm gis nga yàlla bu nammee mbir jëm kanam jigéen ñi danañ ca bari lool ndax ñooy juri doom nekk ci biir kër yi lii seen pas-pas ñu def ko ci ñoom ñooy nekki ndaw it ànd ak moom màgg téye ko waaye loo xam ne ci mag ñi képp nga koy fekk léegi mu jeex parce que mag moom ku dee mu dee ku deewut mu dee amul ma dem te ñëw lii mooy coobare suñu borom waaye ndaw yi ko yor nag di juri doom di jaxasoog nit ñi muy tasaaroo di dem dafa am ñoo xam ne xam nañ ne fa mu jëm bu yàggee ku xamut yàlla daan naa ko wax ay jamono ku xam yàlla buy wax mooy dof bi jamono ngi ñëw joo xam ne ku xamut yàlla buy wax mooy dof bi day fekk gaa yi xam yàlla bu wér toog ba réere yàlla gii feeñ ci kàddoom dañ naan kii lu muy xaar pour tarbiyu bi ñëpp tarbiyu nañ xam seen borom bi nga xam ne boo waxee danañ xam ba xam yaa ngi ci biiram déet fa la jamono tool waaye teewut it ñëw naa ki jafe-jafeem ak i ñàkki déggam yéeme gaa yi rax ko rax ba nga xam ne day mooy përëm yi sëñ Daam wax sànq ne gannaaw bu ñu ko Cheikh Moussa dindilee ba mu dem ca àll ba buñ ko jëlaat delloosi ko amaluñ benn njëriñ bu ñu amaloon njëriñ mu ba ko ci amul njëriñ li am solo mooy dëgmal sa borom
jaamu ko bañ koo bokkaaleeg dara te jëmmi yàlla kese tax. lu gën a neex lii ci kaw suuf laa la wax fanaanu fi jubóog yàlla di ko wéetal nekk ci li nga war a nekk ba mu ñëwoon tey lay yowmal xiyaam di taxaw dara looy defaraat ci sa dund amul dara. parce que lu tax génnoo jàkk ji buñ ne àdduna ngay tukki nga ne xaaral ma daw gaaw ci jàkk ji mooy da ngaa génnoon jàkk ji yow. waaye am na foo waaye tu toll digganteem ak boromam ci xam ko ci gindeeku ci moom génn jàkk dafay araam ci moom boo gindee ci jàkk ji foo jëm yàlla bind la ngir jaamu. keroog ba ñuy tudd dañuy nodd fii liqaam fii loolu am na lu muy tegtale te imaam lay fekk si yaa imaam bu mag bi nit teraanga ji ko yàlla defal foo ko natt weesu na ko moom mooy toroxal boppam waaye yàlla su ma teral na ko de ba ci yére yii ñuy sol xoolal yeneen mbindee fii dung lañ def te tàmm nañ koo tàmm ba déranger wut kenn waaye nit ñi yàlla sàng leen sutura ñuy sol yére ana keneen ku ko def keneen ku ko def jommal sa moromam jommal ay nit xar bu solo ba ne ñog génn fas bu solo ba ne ñog génn dañ koy seetaan sax du jërëm waaye xoolal nit ñi ko boromam terale waaye ñuy futteeku rek di futteeku di sànni di teg rek lu mu gën a gàtt gën a kii gën a nangam ak nag mooy yaa ngi wàcce sa bopp ci maqaama mala te nit nga bari yëre lool te rafle ndofa koy waral nit ñi niñ dofee kéemaan la laa la wax wallahi azim te yàlla ko wax gisuñu dégguñu xamuñu mu jëral leen dund bu doyee di boo xam ne kéemaan dund goo xam ne boo ko doon natt ci journée bi lépp yaa ko moom ba mu jeex tàkk tàkk te moomoo ko ci moomu delloo sa bopp yàlla waaye topp sa bakkan kese dem bi ñuy ñëw da ngay romb yenn dëkk yi 31 décembre nga xam ne ñun ñoo ngi bàyyi koo Dakar xanaa fa la gën a doyewaar waaye ñëw ci barab bii te jëm yàlla kese tax waaye yaa ngi romb nit ñoo xam ne ña ngay lijjanti pétard lijjanti caaxaan fecc way ngir feete at moo xam ne lenn jullit laa la wax lu aju ci ati grégorien yi amut du gàmmu du koor du azaka du makka du tëbaski du korité lenn lu ñuy aj ci weeri janvier février mars gis nga colonisation moo ko fi dugal waaye du suñuy weer te ñëpp ko mokkal janvier février léegi xel yi mottali ko am na lu tax mais dañuy dem ba at léegi xanaa xamoo ne at mu jeex meneen at dikk mooy yow sa dund at wàññeeku na ci lii dañoo waroon a jooy wala dañoo war a ree mais da nga naan nit ñi nelaw yi nekkee kéemaan la yow at wàññeeku ci sa dund nga naan yaa ngi taari pétard di telli ngir sant lan kan ngay sant yow kan ngay gërëm lii lay xaar ci yow. gis nga bés bu yow ma tubla saraayiru bés bu yàlla muree kiiraay yu ñu yiir li ñu waroon a dundee dëgg-dëgg muy ci sukuraat muy bàmmeel muy yowmal xiyaam gis nga bés boo niitee sa dund yow xool na nga doon dundee di nga jéppi sa bopp di nga xam ne yàlla képp matoon a dégmal yàlla képp matoon a jëflanteel yàlla képp fi maroon a nekkee ndax keneen koo yaakaar ne war nga koo njàmbaas ci mbir mi sax dafa amut yàllaay ki am xaqiqatan waaye nit nag gannaaw suñ borom ni mu bindee yi koy gaar di ko gàllankoor kenn xamu nu mu toll yooyu koy téye fàttaloo ko boromam fàttaloo ko boppam di ko jëfandikoo ba mu xëy ñàkk bakkanam ca loola wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ikumul faasiquun bu leen mel ni ñi fàtte seen borom suñ borom nee na ku ko fàtte mu fàtte loolu sa bopp mu ne kàccoor yaa ngoo topp seen bakkan roy lu royuwut dundee noo xam ne kéemaan la topp surtout réseaux sociaux yi TikTok beeg YouTube beeg Facebook bi ñuy jël ci sa bis bi lu mu gàtt gàtt juróom-ñetti waxtu yàlla mënu cee am juróom-ñetti simili maa la wax loolu. léeg-léeg gis koo xam téléphone am bu ko waxee li mu koy laal ci bis bi dana ko yéem tàpp ju dul jeex ci jumtukaay boo xam ne yaa ko jënd di ko jaamu ju jéggi dayoo te la nga koy jaamoo yëpp du lay delloo ci sa borom bi la moom. caaxaan képp caaxaan bu jeex geneen caaxaan dikk. te gis nga téléphone dafa am lu ñuy wax algorithme dafa am intelligence artificielle bu nekk ci biir vidéo boo def 5 minutes ak connexion ni mu chéré ak ni nga koy sakkanalee mais day am luy wax téléphone bi ne ko kii lii ñor na ko bu subaa mu fàggul la ci lu mat fukk wala ñaar fukk tegal la ko ci wet gi booy seetaan bii rek mu lay signalé beneen kañ nga fay jóg du ngeen ko seetlu TikTok ku mu mën a doon gis nga boo ko déroulé ñeenti yoon juróomi vidéo rek di nga xam kii luy dundam. téléphone yi mën nañ cee àttee ku war a dem sawara mën nañ cee àttee ku war a dem àjjana mën nañ cee àttee koo xam ne ngërëmal yàlla ko tax a jóg xoolal TikTok am rek seetaanal kuy fecc di pàkkan yi mu indil la junni yuy fekk ci ko pàkkan yi ci wet gi kañ nga fay jóg
seetaanal kuy reeloo koo xam ne day romb di reeloo gars yi nangam mu indi la ci junni ci wet gi boo nee téel rek mu tegal la ko rek nga nekk fay téel yow sa bisa ngi wàññeeku say waxtoo ngi wàññeeku yaa ngi dégmal dee saa su nekk te kalay woo naan la kaay ñu dem ci yàlla bu ne yàlla nga puus alxuraan nga puus du fa bari waaye ma nga fa de alxuraan bu ñëwee nga yàgg ci alxuraan ñëwaat moo tax baaxut bonut yow yaay baax jëfandikoo ko nu baax yow yaay bon jëfandikoo ko nu bon moo tax téléphone yi di feeñal pas-pas yi moo tax gars yi di ko de kot ngay def soxna si sax du xam loo ci lijjanti jubadee ngoog tàmbali naa dugg di sañ ngaa ko de nag ndax am na yeneen yu ci mën a neex compte ngi ci xaalis mën na cee ne mën ngaa sàmm yoo xam sa digganteeg nangam ak nangam waaye côté gu bari jubadi la maa la wax loolu. moo tax bu téléphone yi doon wax di yuuxu loo ci bind mu yuuxu ko kon dana yéeme waaw kon dana yéeme de ndax fa la jamono toll waaye ki set sell defaru biir ak biti. foo ko ca fekkee rek damay faral di wax ne nañuy fexee set sell balaa ñoo connecté wu buñ connecté woo wéy ak set geeg sell gi buñ déconnecté wéyaat ci set geeg sell gi ñu koy def bari wut de da ngay tilim ba noppi soo koy ubbi su ko defee nga am fooy dugg nag ci ruq yoo xam ne yu doy waar la di mooy yàlla yaag yàlla képp a koy xam te nit daa bëgg sutura carte xaalis bi xool ni mu ci mel téléphone yi tey nit lim gën a bañ mooy yàlla mu feeñ te jamono indil ko ci solution ñu bëri buñ daan sàmm seen bopp ci jaxasoo góor ak jigéen ragal ëmb la parce que gàcce gu rëy la ñu indil la pexe nag mën naa am mooy yàlla gi tàbbi na waaye nag lañ doon ragal ci gàcce gi mooy nit ñi xam ko mën nañ cee sàkk pexe planning familial la nga fi boo demee planning gis nga ñi koy def dañuy yéem suñ borom man nettali nañ ma jigéen ju jiital doomam planning loo ko te amul jëkkër wallahi azim xam nga lu tax day bañ mu ëmb teg ko gàcce goo xam ne foo ko nattu weesu na ko mu xam ne jubut mu ne xaaral ma jóg ci gaaw na mooy yàlla de waaye man sama sutura bu mu ci xawee ko lii lu muy nuru wasul àq yar ko ca na nga ko war a yaree jiital ci moom diine mu ragal yàlla bëgg yonent saa sallam bëgg alquran am na loo xam ne ku ko bëgg a def loo du sotti mukk ci àddina nettali nañ koy labat soxna soo xam ne pas-pasam ci diine lu woyof la waa ji waar ko yeddu ko donte nag pas-pasam des na parce que am na yu mu daan seq ak moom yoo xam ne yeeyul ci labat waaye soxna si gannaaw xamul ci diine lu bari bu ko soxlaa ci moom mu nangu ko waaye kàddu yam koy waxal di ko soññi ci yàlla nangam ak nangam soxna si nag wëlbatiku nag góorgóorlu ci diine gëstu alxuraan gëstu yonent saa salaam gëstu yu baree bari ba xam ne nekkate waa ji ko doon waar sax am na lu mu doon sàkku ci moom ci mooy yàlla yox daan na ci ànd ak moom te jaaduwul seen diggante ndaw si xañ ko nag ne ko dootul am mukk ci àddina lii mooy pas-pas dafa am dund gum lay sàkkal bu la ko sàkkalul pas-pas amut xam naa yàlla yegg naa ci yàlla gis naa yàlla maay def lii maay wax lii maay nangam te dëppawul ak li ma xam mooy xamagoo ko fa xëy suma taxaf illahakal ahad yaxaf ka min xaw fi kullu ahad boo ragalee yàlla dëgg-dëgg ragal lu yàlla bind ragal la boo ragalul yàlla it amoo xam-xam walaw afnaal funoon donte jeexaloon nga mbooleem fànni xam-xam waaw su boobaa nag ragal yàlla gi ak bëgg yàlla gi ak jeex tàkk ci yàlla gi dafay feeñ ca la ngay def ca téléphone ba la ngay jëflanteeg waa kër ga na ngay jëflanteeg mbokk yi na ngay jëflanteeg ku yàlla bind daf ciy jeexital parce que tampon bi mooy ragal yàlla gi ak bëgg yàlla gi waaye bu amut ordinaire ngay doon ñu tegal la fi bagage yu bari ba jotug yàlla doo ko am rawatina réseaux sociaux kéemaan la TikTok li muy jël ci waxtu ñin ñi parce que lu tax dafay lëkkaloog sa bànneex boo xam ne bànneex bu suufee la nga di ko topp jëm fu kenn xamul ku la bëgg a woo ci dëggam ju sax dana jafe moo tax defar nit lu jafe la jamono biñ toll lu jafe la parce que nit ngir nga defar ko dafa laaj nga moom ko ci lu bari yilif ko ci waaye gars yi dañ lay siyaare si ngay seen sëriñ waaye ñu amaat yeneen sëriñ yoo yëgut ba na ko siyaar sëriñam mën na faa bañ a bàyyi lu bari ci addiyaag ci jotak ci dooleeg waaye am na sëriñ boo xam ne moom nanguwul nga siyaar ko te joxoo ko dara kenn kuy seetaan TikTok te paasoo amut moom kay da ngay bu jeexee sax balaa nga am jàmm fu ne di nga ko lijjanti jiital addiya soo koy siyaare
maa la wax loolu. mais nag day naturel ci ñun di nga gis koo xam téléphone am wallahi bu amul connexion day mel ni daa am cër bu dagg ci moom. gis nga yàqkat yi niñ xarañee ci yàq man damaa jàpp ne ñiy defar est-ce que xarañee na noonu ci defar. te yàq ni mu jàppandee nit dana tabax kër ci fanweeri at ñu xëy yàq ko ci 30 minutes 30 minutes yàq dafa jàppandi. nit dana maanu góorgóorlu diiru dund bu yàgg a yàgg fukki at mi ngi maanu jàpp njàmburam xëy wax jëf loo xam ne màbb na lépp. mi ngi ci Masaalikul Jinaan bëri na jaamu yàlla gu yàgg gu bari gendeeku gu ndaw a ndaw a ndaw màbb lépp. war ñu ne ki farlu lu mu farlu doyul ki am pas-pas lu mu amaa pas-pas doyul parce que yàq dafa jàppandal. yàqu dafa jàppandal waaye defaru sax ca diiru dund jàmbaar a koy def rawatina fi jamono toll. moo tax nañ bokk góorgóorlu nañ bokk sàmm suñ pas-pas Cheikh Moussa lim ñu jox mu weex tàll ñu bañ cee rax lenn loo xam ne luñ koy xeebee la ëpp naa def te am na ñu ko koy lebal de dara jaru ko. Sëñ Tuubaa daan na wax ne nit bëgg agsi ci man ngir jëriñu ci li ma yor mu dajeeg yow ci pénc mi nga wax lu ko delloo wala nga jëf lu ko delloo Sëñ Tuubaa nee na péncam yàlla balaa tas suñ borom danañu àtte ma ak yow. ki yor njëriñ bëgg ko def ci jaami yàlla yi nga war a feeñal melo woo xam ne day tax jaami yàlla yi bëgg ko xeemee ko ngir wursu ko ba mu def ko ci ñoom ndax ndigal yàlla ci am. li ma yàlla sant ne ma def ko ci jaam ñi su ma ñëpp nanguloon kon safara gent kii soxla na jaam ñi. léegi nag yow booy doxee di waxee nuy tax jaam ñi ragal ko jaam ñi daw ko yaa ngi koy gàddul àq boo attanul dara jaru ko yàlla nañ suñ borom musal def ñu ay dëgg-dëgg taalibe yoo xam ne seen pas-pas ci biir ak ci biti lépp dëppoo na ak lu mu gërëm yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ci daraja Cheikh Moussa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.